tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi loolu dina si am solo dina tax contenu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk nag information boo xam ne ma ngay commencé circuler arrestation ki nga xam ne nag moo di général Moussa Fall moom mi nga xam ne nag moo fi nekkoon njiitul gendarmerie si ay jamono bi nga xam ne nag gouvernement bu bees ñëw na teggil ndombal tànkam moom général Moussa Fall mi nag ñu koy tuumaal si ay mbir yu bari yoo xam ne xewoon na fi si coow yi nga xam ne nag jotoon na fee am gannaaw ba nu jàppee ki nga xam ne nag moo di Jérôme Bandiaky nga xam ne nag moom mi moo nekkoon sniper bi nga xam ne moo daroon kii nga xam ne nag moo di njiital réew Macky Sall moom daat nañ koy téye ginnaaw bi ñu ko téewee nag ñu bari njot nan ne nag ñu bari dinañu feeñ ñu laale woon si mbir mi yëpp ndax moom dina wax te du waxee loolu lépp nag dina feeñ. lii moom yàlla nay dëgg booba tey maa ngi ci bëgg commentaire ñu ne bonne nouvelle boo xam ne général Moussa Fall nga ne bandi dëgg la bu ngeen xoolee li ñu metti woon ci gendarmerie nationale metti ñu ci armée nationale metti ñu ci police lépp moo ko jiite woon bari na lu Macky Sall doon def lépp moom moo ko ci doon xabtal moo ko joxoon fit wax naa leen fi ne daaw rek gis ngeen bi màggal gi jotee mu daw ci sëñ Muntaxa di fen ak a kàcc naan ko am na ñu bëgg a yàqu màggal gi nam ko defee la ko defee Tiwaawan moom Moussa Fall mi di fen ak a kàcc lu bari moo ci dugal Macky Sall fit wi Macky Sall doon doxe ak ni mu doon reyee nit ñi moom mi moo ci jàppoon kon nag buñ ne dañ ko woo ci dig incha allah ci dig defe naa lii moom lu rafet la am nañ yaakaar ne buñ ko woot duñ ko bàyyi buñ ko dégloo duñ ko bàyyi wala buñ ko bàyyi daañ ko jàppaat ndax Moussa moom kenn mënut a jàpp kenn te doo ko jàpp loolu mooy dëgg ndax Didier Badji et Fulbert Sambou waxoon naa leen fi ne ñëpp ay élément lañ dama ne la même bu dee Fulbert sax da ngay wax ne kooku militaire la waaye Didier Badji moom gendarmerie mu jiitoon gendarmerie nationale ba fii may wax ak yéen benn wax Moussa Fall wax ko ci et pourtant dem na Touba di wax naan ñi bëgg yàqu màggal gi dem na Tivaouane di wax ak feneen ak fu ne mu wax fa te musul wax ci deewu Didier Badji et Fulbert Sambou ak yeneen lu xam ci Moussa Fall kon nag di wax ne sant nañ yàlla bu baax a baax ci woo ngeen ko woo te incha allah gëm nañ ne jubante munta am te jubbante wuñ Moussa Fall waaye jubbante armée nationale jubbante gendarmerie nationale lépp lu fa bon ñu bale ñeecat ko Jérôme Bandiaky de enquête bu wéyee gaa yi jël téléphone am exploité lu nekk si téléphone am xam naa ne moom ponk yu bëri danañ wàcc ndax Jérôme Bandiaky moom bandi la moom kooku kañ ñu ko yàggee dégg turam Pape Sané rek lu muy relevé lu muy wax rek si arrestation démb xaw ma ndax seetaan nga vidéo bi nga xam ne waa ji ni cerveau la de mais noonu la rek gaa yi ne da leen di bett quoi bu leen comme tey lu ñu ko bettee nii da ngay am si ñoom information yu bëri mais boo ñëwee nii rek di ko préparé si réseau yi gars yi di wax moom tamit xam na rek moom tamit day préparé mais comme duñ ko bett loolu moo tax enquêteur yi dinañ am si ñoom information yu bëri sax. waaw kii daal bu ñu jëppee war na jëpp Moussa Fall quoi ok ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon benn gang quoi ok waaw moom mi ak Moussa Fall war nañ ko ñoom ñaar daal war lañ leen war a jëpp quoi ok. ndax même Dame Mbodj jamono buñ koy attaqué kii nii moo jotoon gang boobu ok ndax gën moom gën fépp fu ñu ko jàpp moo war a jàpp Moussa Fall ok ñii daal ñaar ñi képp ku leen jàpp moom gën parce que li ci bëri da nga xam li ci xewoon quoi ndax ñoom ñoo jiitoon mbir mi ok ñu jiitoon nerf ak ñu doon rey yëpp ñoom ñaar ñii la Moussa Fall ak waa ji ok Macky Sall ko mu war a jël xam foo mu ne ci monde bi war nañ ko doon jëli quoi ok ndax lépp moom la ak seen ndaw sa bun boobu Adji Sarr xaj mag bi kooku war nañ ko dem jëli ok. loolu caaxaan la frontière nord xaw ma lu xew ailleurs mais fii à partir de Ross Béthio
ba croisement Richard Toll ba jàdd à gauche dem vers le nord croisement bi pour dem Rosso Sénégal ak yoonu barrage Jama bi croisement fii njëw dun Jama nga dugg ci biir tuuti ba poste frontalière bi foofu c'est très grave kenn amul foo jaar gendarme yaa ngi fa fees jël laqatu ay pick-up contrôle bu petit waaw ku yorewul carte d'identité dama lay conseiller bul circuler kooku maa lañ ko demandé de parce que gars yi gendarme yi ma gis nii kafuñu réewuñu amul négociation boole ci benn sang-froid bu leen animé calme boole nu ci wax ju bëri ñoom naka jekk noonu la ñu mës a mel waaye lii ma gis nii lii de bu ci Sénégal saxee suñu dëkk bi dana nekk en sécurité amiin yaa rabbal moo tax état bi war a góorgóorlu renforcer les moyens et les équipements des agents des forces de l'ordre yii dañ leen war a équiper jox leen ay moyens yu doy rassurer leen réconforter leen wutal leen ay logements sociaux ku ñu ci engagé nga am logement social salaire yi ñu def ko ba mu nekk ay salaire de qualité seen doom yi di jàng parce que ay nit yoo xam ne dañuy tayle seen bakkan pour sécurité Sénégal mais ñooñu kenn warul négliger seen dara maa la ko wax nag état bi man moom j'en fais mon combat sapeur pompier police gendarmerie incha allahu rabbi dinaa ci wax a wax ba ñu am privilège yi nga xam ne dayoo nañ bakkan ñu tayle seen bakkan yi pour Sénégal nekk ci jàmm non kooku ñooñu wax dëgg yàlla donc alhamdulilah nag li ma gis nii dal na xel waaw li ma gis nii gendarme yi ma gis nii amul benn gendarme bu nekk ci benn caserne ñoom ñëpp ils sont en alerte tous les gendarmes sont en alerte waaw te ay auto pick am na bi boo bëgguma sax révéler seen subhanallah maanaam Sénégal ngay gis fonctionnaires yi maanaam ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci gouvernement bi ñooy ëpp xaalis techniciens yi quoi liggéeykat yi borom métier yi ñi nga xamante ne nii da nga am dañoo am seen métier moo xam maçon menuisier soudeur tëgg weñ gu ñuul tëgg wurus tailleur tapisserie tisserand dégg nga nappkat sàmmkat baykat borom métier yooyu nga xamante ne nii da ngay liggéey ak commerçant ñooñu nga xam ne àdduna bi foo dem ñoo am koom-koom ñoo yor xaalis parce que ñooy liggéey lool mais Sénégal ngay gis maanaam ñi nga xam ne ñooy nekk ci fonction publique yi nga xam ne dañuy xam sa salaire ngay fayee ko par fin du mois gën ngaa bari 2 millions kooku mooy nekk ci nguur 2 ans doon milliardaire Sénégal képp la am Sénégal képp mais lii dafa garaaw ba pare nag am na ñoo xam ne dañ leen di jàpp atte leen tëj leen ci ay milliards bis ñu ñëw ñu génn leen ñooñu ëlbatiku di laajaat réew mi am ñu ànd ak ñoom comme ñii ngay gis nii ay Khalifa Sall ay ñu mel ni ñoom fóote ban xam dañoo fóote ñu jàpp leen nga gis dégg nga am nguuru Macky Sall gi ñoom ñëpp nekkoon ci da yor ay milliardaires mu leerali lii seen salaire mayu leen ko ba pare ñooñu amaan audace Sénégalais yi sanctionné leen mais ñu abaan fitu ñëw taxaw ci kanamu askan bi di ñàkk jom naan dañuy laajaat baatu askan bi mais lii Sénégal rek la am dafa jot Sénégalais yi yomb yeewu Sénégal yi dañoo war a yeewu vraiment lii dafa ëpp quand même mais avec ça ngeen bëgg ni Sénégal dina développer dina avancer sàcc yi dañuy sàcc ñu xam ne ay sàcc lañ ñu ëlbatiku am ñu àndaat ak ñoom quelle naïveté fonctionnaire buy ëpp alal liggéeykat Sénégal dong la am amul vraiment ci réewu tubaab yi loolu amul ci tubaab yi de fonctionnaire la seen salaire fa la ñuy yem mais baykat yaag nappkat yaag sàmmkat yaag ñoo yor seen i métier ñoo leen ëpp xaalis caaxaan baaxul waay